naa damay way gaaya jébuloon ci mustawa tabal muxtaar yàlla man la soxna Daba Konaté dëkk fii ci Ndindi xale yi marraine le ma jour bi ma kontaan lool may nag di ñaan ci kàttanal yàlla yàlla mi mën a kàttanal yàlla na kàttanal xale yi waay xale yi sigil nañ ma ci digg Ndindi xale yi defal na ma tey loo xam ne lii man mbette la ci man damaa bég ba mënumaa wax ndax am na kilifa yoo xam ne tey dama leen fee séentoon tey bu ñu toogoon man du ma wax muy soxna Maawa Mbacke mu sëñ Modou bu sa jag di sëñ Fallou Fall xew-xew yi àddina rek moo leen tënk ba egsi woon fi tey xale yi nag ma lay ñaan seen association bi yàlla na jëm ca kanam fépp fi ñu koy séentu yàlla na kawe seen njort association bi defe naa ne tey jii képp kuy ndaw wala képp kuy mag tey xale yi yeenan la ndax organisation bi rafet na tubaafakàlla macha allah yaakaaroon ko joon ci xale yi don de sang bi tur wi nga ko tuddee seen association bi moo waral lii jëf ta yàlla tax jooju nag fekk na ba ca malade ca kaw lal ca hôpital ca kaw lal ya ñu jëf ca ngir yàlla te yàlla tax yàlla dinañ yàlla fay moom it te loolu rek tax may ñaanal xale yi lu daal seen président ba ci seen vice président ba ci seen secrétaire maa ngi la ñuy ñaanal yàlla bés bii ñi ma tuddee yàlla dinañ ci yàlla defal ndam ju rëy rëy man damaa kontaan man soxna si man ba mënu maa wax man Daba Konaté damay way gaaya jébuloon Mustafa la fay ci la dar yàlla nit ba jeena damay way gaaya jébuloon ci muzal mutabal muxtaar yàlla atirana man la madame Ndiaye soxna Mame Fatou Diop moom Serigne Saliou Mbacké chef de service banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni de Touba. tey nag association ànd taxaw liggéey te yàlla tax bu nit ñi ñoo ñu woowoon pour journée de don de sang bi ñu ñëwee ak léegi si suba ak léegi ñu ngi jël actuellement on est à 75 donneurs te nit ñi jeexaguñu ça veut dire que liñ fi escompté woon dinañ am lu ko ëpp parce que fii yaakaar nañ fi jëlee plus d'une centaine de poches loolu nag lu ñuy rafetlu la parce que Touba ay jeunes jël seen xalaat ne ñoom dañuy maye deret rek te yàlla tax loolu vraiment exemple à suivre la ñi ngi koy def nag jeunes yi commencé nañ ko nag di def Touba parce que bëri na bërki démb ñi ngi woon côté yoonu Daaru Rahman ku ñuy wax Manel Fall moo ko organisé woon am na daal association yu bëri tout le temps dañ ñuy woo si don de sang kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te di ñaan yàlla Serigne Saliou ñaanam gi egsi na nit ñi xam lan mooy don de sang ndax sa wérgu yaram d'abord avant wérgu yaramu ki ngay yëkkati te sëñ bi nee na xeetu jaamu yàlla yëpp may deret da cee gën a kawe ndax nee na ki nar a faatu nga jox ko sa deret su dundee lu askanatu si moom yaa leen fi indi waxu Serigne Saliou du samay wax kon dangaa jiyaar defe naa ne jamono jiñ toll nag desewuñu lu dul di jaar parce que àddina jeex na ba pare kon nag yal nañ yàlla taxaw képp ku koy def rek li nga ci yéene di association yal na nga ci am lu gën a kawe sa boot ci barke Serigne Saliou Mbacké man maay Mor Faasa Talla vice président association Jëf te Yàlla tax maa fas yéene wax ci cadre association Jëf te Yàlla tax bu Touba Ndindi. don de sang moom li ma dëkk di wax di ko dëkk di wax rek maye deret moom ñun dañoo gis ni fi nekk ñun ndawi Touba gàcce la ci ñun ab malade di feebar fii ci Touba doon taalibeeb Serigne Touba di dee ndax ñàkk deret te ñun ñu ne fi am deret wér loolu gàcce la ci ñun gàcce la ci ñun malade nekk fii feebar ñu dem ba Dakar ba Thiès ba Louga di fa wuti deret di ko jox te murit Serigne Touba yi nekk ci Touba ñun dañoo gis loolu gàcce la ci ñun te damay wax ni dañ naan maye deret dafa métti ma ne maye deret méttiwul ñu lay may deret moo métti te balaa nga xam ne maye deret méttiwul nga war a tëdd ñu lay may deret li tax ñu tànn sëñ Fallou maa ngi koy wax sànq ñun nit la ñuy jàpp comme ñun duñ jàpp bàyyi ma duñ jàpp mala te Fallou nit la soo ko xoolee rek xam ni nit la naam suñu xamante ak moom yàggut waaye mel na ni bañ juddoo ba léegi moo ñu yar parce que tam olof day wax ni ñett yi kenn mënu koo dindi ci nit muy ngor kenn mënu koo jënd diine kenn mënu koo jënd dignité kenn mënu koo jënd
te ñun yaakaar naa ñun waa association jëf te yàlla tax moo ci raw ñun ngor rek nga ñu mën a ji ñu ànd ak yow ci ngor leneen loo ñu jaay lu tëg taalibe safuñu te Fallou gis nañ ci moom taalibe gu mat sëkk gis nañ ci moom ngor moo tax fu mu ñu tàllal loxoom ñu tàllal ko suñu loxo jàpp ci bis bi nag sama diggante ak hôpital moo ci dox lépp lu mu coono bu ma ci war na am moo ma ko teggil kon bis bi li may wax rek bor la boo xamante ne lebal na ma ko man damay dugal lii di am lu ma koy topp lu may topp moom te yaakaar man dinaa ko mën a fay nag waaye maa ngi ñaan Serigne Touba boole ñu dimbali man ak moom maa ngi ciy profité di santaale sunu marraine di ko gërëm ndax moom sunu yaay ju baax a baax Soxna Daba Konaté fi la nekk ci koñ bi moom itam taxawaay bi Sëñ Fallu am ci ñun moom la am ci ñun doon mag mu baax uuf ñu ay doom la ñu àndal waaye taxul mu gis loolu téyiwu tànkam benn yoon chaque jour mi ngi jóg luñ nekk maa ngi ca luñ ko woo mu wuy suñu kon donc ñi ngi koy sant di ko gërëm di wax ne bis moom ñi ngi ko tuddee ñëpp a ci am maanaam delloo buum ca mboy boy gala rek dañoo defal loo xam ne ëppoon buñ amoon lu ëpp lii dañ leen koy tuddee waaye yàlla dogal na lii lañ amagoon nañ tàmbalee ak ñun ci lii jëm ci kanam yàlla baax na cërëm yëpp mat sëkk buy dox sut la yàlla gàttul guddul xeesul ñuul yaram wala taw ay Mustafa cërëm yëpp mat sëkk buy dox sut la yàlla moom daa mawul déedéet lam njool réyul mouvement ànd jàppale askan wi donc comme vous dites Madakaw est un mouvement qui œuvre notamment sur le volet social. Donc nous sommes des politiques, c'est vrai, mais la politique c'est l'art de gérer la cité avant tout. Donc nous œuvrons principalement sur le social. Et c'est pour cause on a fait organiser une journée de don de sang récemment, il y a de cela que 5 mois environ. Et c'est d'ailleurs ce qui nous a valu cette journée d'aujourd'hui. Parce que l'association Def te Yàlla Tax a voulu se mettre à notre niveau. Donc ce sont des collaborateurs et nous travaillons toujours d'arrache-pied pour avoir ces organisations. Et c'est le début du commencement, comme on dit. Il y a d'autres associations et d'autres mouvements qui nous invitent à ces genres d'organisations. Comme disait l'autre, les activistes d'aujourd'hui sont les dirigeants de demain. Et la jeunesse est l'espoir de tout un peuple. Donc nous devons nous former. Comme disait Cheikh Anta Diop, formez-vous de science jusqu'aux dents. Donc parce que à formation égale, la vérité triomphe. Donc nous ne devons plus, sous prétexte que nous sommes des Baobab, nous sommes de Touba, nous ne devons pas nous former. Donc nous devons nous former, avoir les mêmes diplômes, les mêmes compétences que les autres et pouvoir faire émerger notre localité. Allah